Fass. waaw. kan moo daanoon Ada Fass a ko daanoon. li ma la mën a wax mooy. waaye moom Diop de le 13. li ma la mën a wax mooy digganteem ak Tapha Mbeur. ñaari daan ko arbitre sifflé na ñaari tànku ndeyjoor. 19 pile la arbitre sifflé. acca Père Balla. Liss Ndiago seen wàllu ndeyjoor. li ma la mën a wax mooy Liss Ndiago. Diop 2 seen wàllu càmmoñ. Liss Ndiago xeex la programmé. mooy yoon mais Diop 2 na moytu xeex bi ndax da ngay jàng moytu. jéem a privilégié jàppoo jéem a privilégié song bëre ci taayam. mi ngi koy woo ci géew bi. waaw parce que mi ngi koy woo ci géew bi. combat bi flash concentration. Diop de Liss Ndiago ñu ngi lewtoo. ñu ngi lewtoo. moom Diop de moo féete seen gauche. combat bi ci xeex la jëm. kan mooy njëkk a déclenché. pour la bagarre Liss Ndiago lañ koy conseillé. waaw pour combat song bëre. Diop de mais Liss Ndiago dafa mel ni dafa entraîné dóor songu caxabal. mais loolu moo koy indi loolu la entraîné quoi. dafa bëgg a déparé combat bi xeex. Diop de warul nangu xeex bi. dafa mën a bëre moom Liss Ndiago tamit de. waaw ñu ngi wax xeex bi mais tamit dafa mën a bëre de. ñaata woon la dem top 5. Liss Ndiago waane la Liss Ndiago. waaye nag Diop door na ko boobu dal na ko boobu dal na ko. Liss Ndiago dal na ko daw na jàppante dàq plaqué dàq na ko plaqué. Diop de bañ na. ña nga jàppante Diop de sëq na ci ngemb bi ngay dugal bopp. lu mu bëgg songale wala lan hyperkit. ma ngi koy dalli ma ngi koy laali combat bi du yomb. mbërum Fallou Ndiaye borom le 3 mai. Liss Ndiago ngi rasu. Liss Ndiago Diop de sëq na ci ngemb li ba doyal. waaw mais Liss Ndiago nii mu taxawee dafa mel ni daa bëgg a putuxlu. Liss Ndiago touché na ko dégg. ma ngay dugal boppa. gis nga daa bëgg mu siggi. attention. daa bëgg mu Liss siggi ngay dugal boppa. jàppante crochante. attention hyperkit. Diop bul nangu mbootante. seen ngem bi dafa rëy quoi. Liss Ndiago génn na. door na ko dooraat mi ngi dooraat na Liss Diop a ngi koy door. Diop a ngi koy door. am na lu wadd. Diop dafa bëgg Liss Ndiago bàyyi. fitil mu laali ko. parce que fi Liss taxaw baax Liss fi mu dugal bopp bi putuxlu ko la bëgg. waaw. war naa mën a nekk. waaye loxo bi mu jàpp nii bu ko bàyyee. Liss dana ko laal Diop da koy laali. ñoom ñaar dañoo am problème. Liss a ngi lal ay pexe. ñoom ñaar ku nekk dafa jàpp ci seen main de défense. 2 minutes yu saf sàpp Liss Ndiago bu Diop fekkee ndejoor nga sa loxo càmmoñ boo ko jàppee mooy téye sur la défensive. waaw. donc ñoom ñaar actuellement dañ naqaree bëri trop. gaw ma ñu gaaw a tàggoo fii. déedéet te chute amul. ñaari pied door lañu ko gaw ma loolu sol ba pare sëq ci gañ ko. waaw. Diop de Liss Ndiago. di fete suuf. ñoo ko caxabal mu bañ. bañ na ko Diop de bañ na loolu. Diop a ngi doon moom la préparé. Diop de bëreel bàyyi xeex. dafa mel ni lii la bës waxoon sax bëree. caxabal la préparé ak coach Tafsir. Tafsir buy def MMA moom la ñu gis ñoom ñaar ñuy def ay image day xeex songu caxabal. waaw moom la Liss Ndiago préparé. moom la préparé mais Diop de ku mën a songale la. waaw mais Diop de loxo baa ngi ci ngeen baax na. ñëpp nee nañu Diop de dafa privilégié relance am. ñëpp nee nañu tekk. Diop de dafa privilégié relance bi. relance bi da koy dimbali ci combat bi. saq na ci ngemb moom Diop de. bëri nañu 3 minutes. 3 minutes passé. jàppoo bi lu mu gën a yàgg ñu gën a sonn. jàppante seddoo moo fi am. perte fa njool ak ndaama bu ñu jàppantee jàppante bu yàgg bi avantage kan la. avantage njool mi njool mi avantage ba mooy bu siggee day am avantage. waaye bu siggee dafay fekk ci ndaama li ci position. waaw njool bu jàppee dafay siggi jéem a fexe taf dënn bi ci ñu tappaloo ay dënn. foofu la avantage Diop doo di nekk mais nii gis nga. entraînement rek wóor. waaw fii ku ci manqué coffre. wala entraînement wala licite mën nga ñàkk combat bi. mu ngi door attention. caxabal na ko daan na ko. Diop de daan na ko. Diop de daan na Diop de daan na ko. Diop de daan na caxabal na ko yëg.